أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu leen ziar di dellu si ak yéen rek ci jotaay yi ñu doon ànd ak yéen ci seen daara ji ñu tuddee Haqiqa TV te muy jotaayu pas-pas yooyee yi sukkandikoo ci téereb sëriñ bi mu bind tudde ko Faydul Ganiyil Mughni bu ko defee ñu nekkoon rek ci yenn sew-sewi pas-pas yu aju ci meloy suñ boroom yi ak turam yi rawatina nag masala mu siiw moomu te yaatu lool muy masalaam kawe ga suñ boroom kawe arash kaweeg lan la loolu lépp ñëw nañ suñ jotaay yi passé ñu dellu si génn rek sëriñ bi di wax ne walam tazal dañut moom suñ boroom lëxoo di ko ñeel al asamil xusna tur yu rafet ya wa fustu nee na làq naa am naa fiiha ca tur yooye bil maqarril asna saxuwaay bu kawe ba xëy na àjjana la ci jublu ndax lim bëgg a wax foofu rek mooy loolee nga xam ne moom la suñ boroom di junj ca aaya boobee di wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha yàlla am na ay tur yu rafet yàlla moom ci boppam sax moo am ay tur yu rafet moom suñ boroom tur yu rafet yi daal moo ko moom ñaan leen ko ca bu ngeen ko ñaan nga xam ne sax na ci alquran kon ci xadiis itam boo demee ci sahih al buxaari indi na ci ab xadis boo xam ne yoneen baa ngi ciy wax ne suñ boroom am na lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay tur di téeméer bu manki benn ku ko wattu àjjana ñeel na la moo tax sëriñ bi ne yàlla am na ay tur yu rafet wala yàlla suñ boroom ci boppam sax moo am ay tur yu rafet ndax bu ko defee tur yooyu ni ko yonent bi waxee rek moo tax sëriñ bi wax ne maanaam làqe naa ca àjjana ndax sëriñ bi moom wattu woon na ko bu baax ku jàng lu demee ni Taysiir Asiir indi na ko ca ku jàng lu demee ni Jaalibatul Maraaxib ak lu demee ni Ikfini ak xasidaam yu bari nga xam ne indi na ca juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeente yëpp sëriñ bi di wax ne walam tazal ba tey yàlla dañut lahu di ko ñeel moom suñ boroom sifaatuhul ula meloom yu kawe ya misala asaamihi mel ni turam yi taala moom yàlla mu kawe mi wa ala yàlla mi nga xam ne kawe na te ne ca kaw waaw suñ boroom ma nga xam ne kawel na boppam lépp lu ko jomb ba noppi wax dëgg fa yàlla meloom rek nekk kawe kon suñ boroom ni mu amee ay tur noonu la amee ay melo yooyu boo demee ci yeneen téere sëriñ bi téere bi sax am na yum ci junj yu bari waaye boo demee ci yeneen téereem yi niki tazawudu sigaar mawaahibul quddus tazawudu shubbaan ak yeneen sax niki rek minal lawxil mahfuz indi na ca melam yooyu ba mu mat bu ko defee turam yooyu itam ñu wax la ne la juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yonent bi
dane yàlla am na ko waaye waxut ne moom rekk la am. kon yi mu indi ci alquran mooy yooyi, waaye aarifuna billahi ak ñi nga xam ne ni xóotal nañ ci wàllu wi nee nañu turu yàlla yi moom amul yamu waaye bari na lool, mëneesu ko takk sax. waaye nag loolu niñ ci doxe mooy luñ ci gis sariya saxal ko ñu saxal ko, luñ ci saxalut ñu taxawe ndaje ba gis fu mu ko saxale. sëriñ bi di dugg ci lu am solo nag muy lu aju ci tur ya ak melo ya ci ak sosu ak yàgg suñ borom nga xam ne loolu yi dégg ko ci ngay xamee ne alquran ndax dafa sosu wala melow yàlla suñ borom la wu yàgg, ndax dañoo bind alquran wala daa bokk ci melee suñ borom yi. bu ko defee moo tax sëriñ bi di wax ne asmauhu turam ya moom suñ borom qadimatun yu yàgg la, daa jiitu yàgg. laa xaadisa du lu sosu, lu yàgg buñ ko waxee ci tawxiid qadim mooy loo xam ne sosuwut ni ki yàlla qadim la. kon turam ya itam qadim la, maanaam lu yàgg la, du lu sosu. sëriñ bi ne waliya qaadatil muna fil xaadisa mu ne turi suñ borom yooyee xëccal na ma xéewal fil xaadisa ci li nga xam ne lu sosu la. lu sosu lool nag mën na cee jublu àddina, ndax àddina dafa sosu, mën na cee jublu itam sax àllaaxira wala àjjana, ndax yooyu yëpp dafa sosu. lu sosu daal yàlla ne sëriñ bi nee na yàlla xëccal na ko ci maanaam turu yàlla yooyu xëccal na ko mébétam ak soxlaam ci li nga xam ne lu sosu la yàlla bind. kon foofu sëriñ bi dafay dugg ci tur yi ak melo yi, ana lu ci yàgg ak lu ci sosu. bu dee tur yi sëriñ bi nee na la naka jekk tur yi de yu yàgg la, ndax tur wu ne day raas jëm bu amee rek tur waa dal di am, tur bu amee rek jëmm am na. kon tur ak jëmm ndeke danoo yàgg maanaam na jëm ja yàgge rek la tur wa yàgge, na tur wa yàgge la jëm ja yàgge. kon turi suñ borom yi yépp tur yu yàgg la. bu ko defee lu jëm ci melo yi nag bu dee melo yi dana wuuteeg tur yi, ndax melo yi daa am ñaari xaaj. melo yoo xam ne ci jëmmi suñ borom ja la aju, ak melo yoo xam ne maanaam ca jëfi suñ borom ya la aju. melo yu aju ci jëmmi suñ borom ja naka jekk melo yooyu de melo yu yàgg la, xadimatun la. melo yi nga xam ne nag dafa aju ci jëfi suñ borom ya nga xam ne suñ borom day jëf dara, maanaam jeexantal ga cay jóge, maanaam jeexantal ga nga xam ne day aju ci kàttanuk suñu borom ga, melokaan yooyee ca la aju. yooyu nag boo ko bëggee ràññetle mooy melo yi nga xam ne dafa aju ci jëmmi suñ borom ja. melo yooyu mooy melo yi di bëgg a ñëw, ñu koy tudde sifaatul maani, muy kartanug suñu borom ak nameelam nga xam ne lu am moo ko nam man ko itam, ak xam-xamam ba ak dundam nga moom suñu borom, ak déggam nga ak gisam nga ak waxam ja moom suñu borom. yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne daa takkook jëmmi suñu borom ja, ndax yii yëpp day takkook jëmm naka jekk. kon bu ko defee yooyu yu yàgg la, yàggug suñu borom nga.
foofu rek wala ñu ci yegg si ngay gisee ne alquran kon waxi suñ borom la te waxi suñ borom qadim la sifatun qadimatun moo tax Busayri doon wax naan ayatu xaqin min arrahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami waaw bu ko defee maanaam yi nga xam ne nag maanaam ay melo la yoo xam ne dafa sosu mais melo yooyee rek niñ ko waxe woon nga xam ne ay jeexantal lay doon ci kàttanum suñu borom ga nga xam ne ca kàttan ga lay ballee te lay sosoo niki bind maanaam bu ñu nee maanaam ak bind maanaam aw melo la ci suñu borom melowu sosu maanaam bu ko defee maanaam aw tur itam dana génne foofu ni ki alxaaliq tur woowa cay génne nag tur woowa lu yàgg lay doon ndax tur yàlla yi yëpp ne nañ la dafa yàgg comme yàgg suñu borom nga naka noonu mboole mi nga xam ne day jóge ci turu suñu borom ni ki ray ak dundal yooyu yëpp ca kàttan ga lay aju kon yooyu maanaam yu sosu la bu ko defee sëriñ bi di wéy ci waxu suñ borom joojee mu ne ca waxam ja moom suñ borom kallama yàlla wax na Muusa yàlla wax na ak Muusa bi kalaamihi ca waxam ja allazi ja nga xam ne yuxjilu kulla jawharin yuxjilu day gàcceel kulla jawharin gépp gànjar wa filazi ak mbel waaw maanaam waxi suñ borom ju rafet joojee nga xam ne gàcceel na bépp maanaam gànjar nag mooy loo xam ne ci lañu binde dara amal ko ca waaw bu ko defee filaz nag mooy dogit ci wurus wala maanaam ci or wala xaalis mooy rek mbellum wurus wala xaalis kon bu ko defee waxi suñ borom jooji mu wax ak Muusa bu ko defee mu indi ko ci alquran loolu lépp day wane ne wax jooju kon ci melo yàlla yi la bokk yàlla ko saxalal boppam donte am na ñu naan wax joojee xam-xam la wala yu demee noonu yi wala di ci indi yeneen mazahib waaye mazhab bi wér bi sëriñ bi indi moom la alquran saxal ndax yàlla wax ne wa kallama allahu Muusa taklima سماء عاملين وجل جميع العاملين مخلصين وجل جميع المخلصين الزاهدين وجل جميع الزاهدين ناصحين